waaye yooyu yëpp boo boolee caaro yi nga boole Kigali nga boole Kiyuti ci Nairobi nga boole li nga xam ne moo xew New York ça veut dire que dafa am message boo xam ne àdduna moom la ñuy lancé ñun ñu war ci dund mooy président de la République Diomaye Faye wax na ko ma feddali ko moom il n'est pas le président d'un parti c'est le président du pays les questions de justice sont importantes waaye war nañoo mën a baale tekkiwul na nag du ñu def justice dinañ dem justice ba mu jeex waaye justice boobu mënul tax ñu jël benn sénégalais teg ko ci beneen sénégalais dëkk bi toll na ci niveau de fracture boo xam ne kër goo dugg dëkk boo dugg nit ñi am nañu haine nit ñi li may wax souvent ñi ngi macérer les rancunes et les rancœurs dafa jot pour ñu am dëkk boo xam ne dafay décoller génn définitivement de l'espace des pays les moins avancés ñu baalante jéggalante ci yeneen yi ku ci nekk nag au niveau individuel mën nga réclamer yaay baale woo loolu c'est une responsabilité individuelle mais la responsabilité du président de la République et je pense et je l'appelle à prendre ses responsabilités et je sais il est en train de les prendre mooy bëggul dëkk boo xam ne dafa féewaloo mënuñu nekk Sénégal dëkk boo xam ne da ngay ñëw régime bii gagné nga nekk opposition boo ñëwee opposition nga fayu ci ñi ci nekkoon après boo paree ñi nga xam ne ñoo lay remplacer fayu ci yow mais ba kañ cela veut dire que ñun on n'aura jamais le temps toog bâtir une nation bâtir un pays. Qu'est-ce qu'il faut faire tàppel xol yi encore une fois justice dina am te justice bu soobee yàlla day am mais justice warul nekk fayuntoo et on ne doit pas demander au président de la République d'appliquer une justice des vainqueurs boo xam ne moom dafay taxaw ne kii laa far ak faraluma kële ku mu neex mën nga ko def parce que ku nekk li nga dund yaa ko xam et nous respectons ça mais président de la République nañ ko bàyyi mu nekk à équidistance de la justice président de la République te moom waxal na ko boppam rôle am du mooy jox ay ordre justice rôle am du wax justice jàddal gauche wala jàddal droite rôle am mooy boole sénégalais yëpp depuis bañ ñu falee man en ce qui me concerne j'ai pris mes responsabilités j'ai dit que fii amul peuple 54% amul peuple 46% bu ñu xesee ba fal la mandat impératif amul Sénégal ñi la falak ñi la falul ñi ànd ak yow ñi àndul ak yow ñi ànd ak sa projet ñi àndul ak sa projet ñëpp nga jiitu te ñun dañu bëgg président de la République Bassirou Diomaye Faye jàpp ci loolu ñu avancer. C'est clair docteur Abdourahmane